ma ñëwaat rek am ngeen gars yi provocation leen bëgg provocation la ñëwut yow yaa ngee tere nit kenn investir car au moment où que tirage bi ñu def moo nekk 4e position waaw candidat yi fa nekk foofu yëpp si tirage bi ngay def seen manifestation asafala seen investiture léegi Ousmane Sonko kenn du ko investir quoi duñ def cérémonie démonstration de force bi leen ba ñi ñi gis ka àddina bi gis ka mais c'est trop tard parce que Sonko wane na ko wanewaat ko waneti ka leen na sonal seen bopp rek démonstration de force boobu dala am billaay ba yóbboo ngeen noppalaku day am de démonstration de force boobu day am le 25 février la am le 25 février dinañ wane suñu démonstration de force may nañ leen ngeen sàcc 100 000 voix du tee ñu nopp leen yéen amatu leen safatu leen kenn safatu leen dara billahi safa plus que ngeen di def seen yi plus que Ousmane Sonko ñi ngeen koy gën a bëgg gis na ma ña bokk si yéen waa ñàkk jàmm sax billahi ñu ne ñoom dañuy rejoindre vote élection yi Ousmane Sonko la ñuy voté parce que liñ koy teg ni c'est trop ñu bëree nag moo tax yéen yëguloon liy xew sax barka salaatu ala nabi yëguloon liy xew ba laa mën a xam liy xew rek soir 25 février 2024 midi ñuy tàqale ko ak yéen moo la wax ñu naan préfet nee na daf interdire lii bi yéen c'est pas vrai